واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. maa ngi am mbégte ci moom ak cant di la ko seere ndax bi nga xamee ne sunu borom boole nañu ak tey liggéey bii nuy liggéeyal maanaam Serigne Saliou Mbacké muy liggéey bi yàlla di liggéey bi yonent bi liggéey bi lislaam di benn liggéey bi muy lislaam bi nga xam ne ci la sa waay bu baax bu nekkoon mu àndoon ci ànd noonu muy lislaam liggéey boobu bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu simb ko ànd ko maanaam damaa dem ba booloon imaam mënut a ñàkk man nag Mansour man moo ma doy ne moom la ñu imaam yi xel ko bi ñu demee Touba ba kanamu suñu Cheikh moom Serigne Sall ñu ko wéeru mooy ba noppi daanaka laa ko leeral ni ko moom ñu ci waat jawat suñu waxtaan waaye nag ma ne ko imaam bi te xel kom moom mi lañ def imaam ñëpp nangul ko mu doon koo xam ne fu mu nekk puso day doon day defar daanaka li mbooloo mi bari dina leen teete dina leen taxaw dina leen gindi maanaam liggéey biir kër Sëriñ Tuubaa nag defar rek la pour booleeg aw nit duut ni da nga naan dama bari mbooloo ma dama déedéet mooy taxawu leen rek taxawu leen te mbooloo mi la Sëriñ Tuubaa doon ñaan te doon ko waxaat ci biir Masaalik xam naa ne wax naa yaa rabbanaa bil xidma lil muslimiina abadan wa rahma maanaam muy liggéey jullit ñi fee mu naan waaxatim xam projet wàcc ne xam naa ne laata naa day mel ni maanaam daanaka aw nit bu la sëriñ bi booleeg ñoom maanaam dafa bëgg nga liggéeyal ko ci nit ñi waaye liggéey boo xam ne lépp day delluwaat ci yàlla waaye moom boobu jéego yooyu da ciy dox bañ naa ko ba fi ne ñun bu ñuy fasub sëy moom laay woo. dañ daan wax ñu naan ñu ñuy parti bi nañuy roy ci ay doxin waaye loolu dañ koy gën a feddal loolu li fi ñëpp seere rek boobu ak léegi
dem ba tey gisoo ko benn seere la kon loolu ñu rey kii nag nga teg sa tànk noonu nga gën ko kaa teg rek xam ne loolu rek mooy ngërëm yàlla ngërëmu sëriñ bi waaw sant nañu lool dégg ci taxawaay ba ba sëñ bi sëñ wàcce yoon wi sëñ Moussa daal gërëm kon nga dajale ngërëm yu mag yi faj aajo yi ñi fi teew ñëpp nañu bu baax suñu Xaadim tànk yi ñoo dem yëpp ñu ngi leen ciy sant te itam ñi nga fi teewal turu sëñ Maam Cheikh ñu ngi sant mboolem alxuraan ci kanam ñi nga fi teewal yëpp waaw def nañu bu baax nga xam ne fi waaye yéene daal yal na ko yàlla faj ci aju yëpp faju def nañu bu baax a baax jërëjëf la ilaha illallah